kon ñu fas yéene ñëw ci bis bi nu jublu di ko màggal te mooy yónneen boobu nga xamante ni ku tedd ki xaadim rasul Cheikh Ahmadou Bamba yónni woon na ko taalibeem ba rakkam ja loxol ndey jooram la di borom daarul moxti sëriñ bi mu bàyyi ko Touba ci weeru mars 1895 ñëw sañ ci Mbàkke Bari yoo nga xam ne juróomi weer rek la fa def ñu yóbbu ko ci géej gi sëriñ Moussa Ka ma nga nuy wax ni ca mooma at la sañ ci Mbàkke Bari dajale fay chixaar yi wa kibaar yi maa Abduloo ànd ak tubaab ya ñëw fa wisit kër ga ngir balak doom am fa fekku fa dara lut ay téere bàjjo ba mer njortu la def na méere dal di tasaare kër sëriñ Tuubaa ga soxna su nekk dem mu wër di saaga looloo taxoon maa Abdu Bamba naa ko tabban fa tabban yërmandeem la naagu muy bayit woowu sëriñ jox ni tabban fa tabban lahoo dunyan wa axiratan tuuba fa tuuba lahoo fi kulli xayrati sëñ Musaa Ka nag nii looloo taxoon maa Abdu Bamba naa ko tabban fa tabban yërmandeem la naagu tuuba fa tuuba la waxoon maam Cerno dunyan wa uxra mooy texeel bi xarnu maam Abdu moo doon lantinooru sarru maam Cerno moo doon lantinooru sirru mu yónni Cerno boole kook Demba Kebe tubaab ba naa leen Bamba lay fa bi ebe kon sëñ Musaa Ka loolu mu ngi ko wax ci marsiya borom daarul moxti waaye soo demee ci jasawu sa kóoru géej gi itam ma ngay wax ni Bamba yebal maam Cerno Ibra Faati mu wuy ji Ndar di nuru gaynde ak baati mu boole ko waaju ñu naa Demba Kebe tubaab ba naa leen Bamba lay fa bi ebe kon yónneen boobu nga xamante ni Sëriñ Tuubaa moo ko yónni woon borom Daarul Muxti Ndar moo waral màggal gi nu dëkkmal te jotoon ci ndigal ci Cheikh Abdul Xuddus Mbakke mi doon ñaareelu xalifa borom Daarul Muxti ren di ci ñaar fukki at ndax ndigal li noo ko jotoon 1999 bis boobu nag moom Cheikh Abdul Xuddus Mbakke dafa waxoon ni koo gis ñu di ko defal bis rek dafa jëf lu jar bis booba sëñ Moodu Abib la doon wax ni bu ngeen ko defalut bis man dinaa ko defal ndax jëf na fi lu jar ñu defal ko bis ndax ku bindal Sëriñ Tuubaa ñeent fukki kaamil rek doyal na sëkk koo xamante ni itam fulku yaa ko njëkk a sotti yow la ko Sëriñ Tuubaa njëkk a jox nga sotti ko ci sa loxo koo xamante ni bii xasida ak Taysiir bi ko sëriñ bi bindee muy xasida gu tooy xépp ci sa loxo la ko njëkk a teg mu ni nag jëf na fi kon lu jar ñu wutal ko bis kon bu ngeen ko wutalul bis danaa ko wutal bis kon bis bi ñu dëgmal borom Daaru Muxti def caa jëf joo xamante ni bii jar nañu wutal ko bis ndax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bi muy woote màggalu Touba 1979 ren la ci ñeent fukki at indiloon nañu yoonu borom Daaru Muxti woowu ko sëriñ bi yónni woon ci gouverneur Mouté te mooy bi mu convoqué sëriñ si te convocation sëriñ bi moom ñu fexe ba sëriñ bi jotu ci loolu gouverneur meroon ko ba tax mu waajaloon ay soldats yoo xamante ni le clerc mi doon l'administrateur Ndar moo leen jiite woon ngir ñu jël si sëriñ bi sëriñ bi yëgee ni gouverneur mer na ki nag ci la bind leetar jox ko borom Daarul Muxti ni ko boo demee sa loxo ak loxol gouverneur sëñ man soxna loo bokk ci imaam yi njaare mi nee na ma ba mu joxee borom Daaru Muxti lettre ba mu ko won ko gannaaw da ko woo mu ñëw mu taf ko ci lay nuroog dënnub doomu aadamaam ba
ni ko Ceerno demal ak sunu jëmm nu des ak sa joj. kon borom Daaru Muxti jëmmi Sëriñ Tuubaa la wuy jëndar. Sëñ Abdou Lahad nee na borom Daaru Muxti ba mu demee waxanteeg gouverneur la mu ko wax, gouverneur ni ko lenn rek laa lay laaj, dama bëgg xam ba xam ndax boo demee Ahmadou Bamba dana wuy si wala déet. borom Daaru Muxti ni ko dana wuy si ndax moom mos ta jot seenu convocation. fulla ga ak njàmbaar ga tax na gouverneur ni ko yow mi daal gëm naa li ma wax. léegi nag ñi ma yebaloon ngir ñu jëli ko dinaa leen yónnee benn télégramme. fu leen télégraphe ba fekk danañu fa campé ba ëllëg ca tisbaar, bu génnul nag danañ ko jëli par force. Sëñ Abdou Lahad nee na borom Daaru Muxti ni ko fas yàlla daal di dugg saxaar wàcc Louga jaar kër sëñ Omar ñaan ngu njëra ni ko dama soxla fas woo xamante ni bii de du tële. sëñ Omar ñaan ni ko fas wi ci wanag bi day yafalug yetti at a ngi ci, waxuma la tële waaye tërëf sax du ko def. borom Daaru Muxti ni ko kon nañ ma ko takkal. bañ ko takkalee mu dal di jaari boode ga nga xamante ni fa la l'administrateur de Saint-Louis le clerc campé mook ay soldaaram. loolu soo demee ci rapport bi nga xamante ni le clerc def na ko ci le 15 août 1895 muy juróomi fan gannaaw bi sëriñ bi génnee te mu ànd ak sëriñ bi ba Ndar. rapport boobee ma ngi koy wax ni rakki sëriñ bi Ibra Faati fekk na ma ca fa ma campé waxtu tisbaar. nee na ma fàttali ko ndigal yi ma jot ni ko jot naa ndigalul toog fii ba ëllëg ci tisbaar, bu sëriñ bi génnul nag dana nu songu Mbàkke Bari. nee na booba soldaar yi dañoo tasaaroo, lu toll ci juróom benn soldaar rek ñoo fa nekkoon. moo woo leen yi kenn ku ne bocc sa jees yi. nee na booba la ma ci jublu woon mooy tiital Ibra Faati, waaye nee na dafa maa xool rek daal di muuñ. mu ni muñam googee mu muuñ nag ëmb na lu rëy. nee na demi sourire boobu moo def ça veut dire beaucoup de choses. kon foofee la ko boole ak ma Abdouloo ak ku ñoo Ahmadou Ndiaye ngir ñu ànd dem Mbàkke Bari. bi ñu demee ba mu tàmbalee guddi ma Abdouloo ni borom daaru léegi nan fanaan ndax dama gëmmentu ngir bëgg rek li borom Daaru Muxti wax dañ. borom Daaru Muxti ni ko déedéet, man moom duma fanaan. mu ni ko kon àndal ak Ahmadou Ndiaye, man damay fanaan. naka ñu génn Amadou Ndiaye dàq fasam dugg ci gàjj bi, borom Daaru Muxti rek des fa mel ni kuréel. waaye moom sëñ Tuubaa ko jàngaloon xam-xamu biddiw, mu tegtalu ci biddiw yi ba ci fajar la egsi. Sëñ Abdou Lahad nee na bi sëñ bi jullee ba noppi léeg-léeg mu ni ndax Ceerno egsi na, ñëw na, ñu ne ko ñëwagut. nee na bi borom Daaru Muxti ñëwee sëñ bi lëngu ko, ñoom ñaar ñu ànd dox jëm ca kër ga. borom Daaru Muxti di ko nettali yoon wi, daf ko ni Ceerno bu ma yàggal, dara jaruma wax ndax démb ca takkusaan ba ngay waxante ak nasaraan bi ca loolee du nuru ab dett meer xorondoom yi doon dox ci seen yeel yi, maa ngi jàkkaarloog ñoom fii. ñu ko biir bi dafa tilim tilim ju rëy yoo xam ne dafa laaj saabu bu mag, ma dem fóoti ko te ñëw. daal di ànd ak moom. Sëñ Abdou Lahad nee na bi sëriñ bi ba bëgg a dugg ci kër gi, duggaat ci biir kër gi, lu tudd yàlla ca kaw ni ko Ceerno, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko sunu borom kër xamaloon na ma ni sama duggaat ci kër gi dafa xaraam, kon dañu ma takkal fas wi nga waroon ma war ko te dem. ñu daal di dajale bagage yo mu teg ci loxoom ndeyjoor ba ci boppam sëñ Modou Moustapha, bopp càmmoñ bi ci boppam sëriñ Fàllilu Mbàkke, ni leen dénk naa leen yàlla mi nga xamante ni loo ko dénk du réer, dénk naa leen yonent bi, dénk naa leen seen baay Ceerno. daal di war fasoo daal di sant lépp lu yàlla dogal muy fukki fan ak juróom-ñett ci
weeru safar. bis boobee nag nun lanu tàbbi ci loxol borom Daaru Muxti. ndax ca tàggatoo boobee sëñ ma sayer sill miy waajuru sëñ bàcc sill mii sama waajur moom booba rek la dal di sukk tàllal ay loxo borom Daaru Muxti ni ko jébbal naa la sama bopp àddina ak àllaaxira. kon bés bi ñoo ngi koy màggal ngir jëf ji ci borom Daaru Muxti jëfoon, waaye it sunu bés la ndax ci la ñu tàbbi ci loxo yi borom Daaru Muxti. yónneenu borom Daaru Muxti boobu nag am na jàngat bu rëy buñ ci war a def. jëf na ci jëf joo xamante ni fukki fan ak juróom-ñaar ci safar bu ñu nee suba la màggalu Tuubaa, dama ne noonu waa daaru war nañu koy màggalal borom daaru de, waaye jëf na ci jëf joo xamante ni jëf jooju itam jar naa màggal. te su ma ko waxee ba di ngeen ko xam. coono bi nga xamante ni Sëriñ Tuubaa doon na ko tegoo ci géej gi, borom Daaru Muxti itam coono yi mën naa wax ni ma nga tàmbali ci ajjuma jooju doon fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru safar. lu tax ajjuma jooju ci la tàggatoo ak gouverneur ca Ndar, jël saxaar wàcc Louga, dem kër sëñ Omar ñaan Ngunjura. ndax ba muy jógee Mbàkke Bari di dem booba warut, da doon tànku di dox, ndax rapport Leclerc boobu ma ngi cay wax ni bi ñuy nekk Bodi ci laa yëgoon ni Ahmadou Bamba yebal ni Ibra Faati rakkam ak benn taalibe Ndar, ma yebal ay gawar pour ñu topp leen dab leen, waaye nee na dañoo jàddoon ci kër benn taalibe murit bu mag doon fa dallu ba loolu moo tax seen tànk ya réer ñu leen doon dab. wax nañu nit taalibe boobee moo doon magi sëñ Ahmad Saxiir Mbay di waajuru sëñ Jili Mbay ak sëñ Saam. am na ñu wax sax ni moom moo ko jàngal alxuraan. kon foofee fa la ñu jaar dallu fa doog a jàll. borom daaru nag bi mu dëppee gis na ni gouverneur nee na ko suba, maanaam app bi mu ko jox xañ na bu dee tànku app ba mën naa jàll. moo tax bi mu jaaree ci sëñ Omar ñaan mu sàkku fa fas wu mu war. bi mu ko joxee fas wi itam borom Daaru Muxti def ko dal di war rek daal di jàng wuti boode ga nga xamante ni fa la Leclerc campé. ba mu fa ñëwee ci waxtu tisbaar ñuy waqante la ñu waqante doonu ma ko waxe woon, ba mu fa boole ko ak naa Abdoulou ñu daal di takk di dox ba timis. kon ba mu bàyyi ko ci gouverneur ca suba ga ca Ndar ba ci timis yi du fenn foo xamante ni bii borom Daaru Muxti xéewlu na fa walla mu naan fa ndox. ndax jamono ji boo dee tukki boutique yaa ngi fi, boo maree mën ngaa jënd ndox naan, boo xiifee it mën ngaa jënd loo xéewloo. waaye moom ba mu jógee Ndar jaar Ngunjura ñëw Boodi jóge fa ànd ak asona boobu kon i dootuma dem damay fanaan,
du dara loo xamante ni muy ndox wala ñam loo xamante ni dugg na ci gémmiñu borom Daarul Muxti bi asona bi waxee ni day fanaan te borom daaru ni du fanaan wéy Amadou Ndiaye dàqu fasam daw mu daal di topp guddi gi ndax reer na déedéet ndax naan nam ndox déedéet topp guddi gi topp guddi gi topp guddi gi ba ñuy noddu fajar kon dafa fanaanee doxal fas wi ba ci fajar la yegsi bu doon ci sunu tukki léegi de boo yegsee da ngay raggu ni da ngay dallu waaye moom day li tubaab bi wax enchaîné gis nga bi mu yegsee sëñ bi wax ak moom li mu wax ndax boobu sëñ bi jekk na ngir génn rek la bëgg loolee ca la taxaw ci waajtaay wi ba ni sëriñ bi war fasoo Cheikh Abdoul Khoudous nee na ma bi mu waree fas wi nee na loolu sëriñ Fallilou Mbacké ko nettali ñu ko bàyyi Ceerno de bi sëñ bi waree fas wi bay génn daa fàtte woon ab der ci biir kër gi woo ko ni ko na ko indil der bi nee na muy ñukk di daw di jëli der ba maag Cheikh Moustapha ñu naan xoolal Baye Ibra ngay daw ndax booba Baye Ibra lañ ko daan wooye kon xëy na ci ajjuma ji di dox ba jant so mu fanaanee dox ba ci fajaru gaaw bi tàggoog sëriñ bi war fas wa dem mu dal di joxe ndigal ngir ñu jàng salaatun tunajjina boobu ak ñaari kaamili alquran yooyu te jubluwu ca loolu sëriñ Tuubaa mi war fas wi di dem day ni dellu siwaat ak jàmm ci ak njabootam kaamil yooyee ak salaatun tunajjina yi ba tey jii may wax ak yéen def nañ ko Daaru Muxti téeméeri at ak ñaar fukk ak ñeent bés bu set nañ ko defe woon keroog ba mu tàggoog sëriñ bi ba tey jii def nañu ko Daaru Muxti kon ajjuma jooju nga xamante ni moo jiitu génnuk sëriñ bi day bis la boo xamante ni borom Daaru Muxti toggoon na ca ay coono yu méttee métti waaye moom day coono yi yëgalu ko yaramam ndax daf doon jëfee ndigal la mooy lan am lettre bi sa loxol gouverneur bu doon léegi day sa kilifa mën na laa yónni nga naa ko mbaa bu ma demee gouverneur mbaa bu ma demee nangam waaye moom daal gouverneur booba amoon na sañ-sañu ku fa ñëw mu tëj la mbaa mu dagg sa bopp mbaa mu def ko lu la neex kenn du ko ni lu tax nga def ko waaye borom Daaru Muxti moom xoolul loolee lépp la mu xool daal mooy ndigal jóg na jëfee ndigal li kon bis boobu di fukki fan ak juróom-ñaar ci safar bisu borom Daaru Muxti bis la woon boo xamante ni ci zahir day metti woon na lool waaye nag mbégte la woon ngir moom loolee rek fàttaliku ko war naa waral màggal gi kon jëfe ndigal loolee borom Daaru Muxti defoon day loo xamante ni ku nekk war na koo roy ci moom ci ndigal loo xamante ni ci sa kilifa la bàyyi ko te coono boobu mu sonn ci aljuma ji
ba ni mu tàggoo ak sëriñ bi dem mu des ak njaboot gi coono ya daa wéy bi asona bi waxee ni day fanaan te borom daaru ni du fanaan wéy Amadou Ndiaye dàqu fasam daw mu daldi topp guddi gi ndax reer na déedéet ndax naan nam ndox déedéet topp guddi gi ba ñuy noddu fajar kon dafa fanaanee doxal fas wi ba ci fajar la yegsi bu doon ci sunu tukki léegi de boo yegsee da ngay raggu ni da ngay dallu waaye moom day li tubaab bi wax enchaîné gis nga bi mu yegsee sëñ bi wax ak moom li mu wax ndax booba sëñ bi jekk na ngir génn rekk la bëgg loolee ca la taxaw ci waajtaay wi ba ni sëriñ bi war fas wa Cheikh Abdoul Khoudous nee na ma bi mu waree fas wi nee na loolu sëriñ Fallilou Mbacké ko nettali ñu ko bàyyi Ceerno de bi sëñ bi waree fas wi bay génn daa fàtte woon ab der ci biir kër gi woo ko ne ko na ko indil der bi nee na muy ñukk di daw di jëli der ba maag Cheikh Moustapha ñu naan xoolal Baye Ibra ngay daw ndax booba Baye Ibra lañ ko daan wooyee kon xëy na ci ajjuma ji di dox ba jant so mu fanaanee dox ba ci fajaru gaaw bi tàggoog sëriñ bi war fas wa dem mu daldi joxe ndigal ngir ñu jàng salaatuntu najjina boobu ak ñaari kaamili alquran yooyu te jubluwu ca lool sëriñ Tuubaa mi war fas wi di dem day ni dellu siwaat ak jàmm ci ak njabootam kaamil yooyee ak salaatuntu najjina yi ba tey jii may wax ak yéen def nañ ko Daaru Muxti téeméeri at ak ñaar fukk ak ñeent bés bu set nañ ko defe woon keroog ba mu tàggoog sëriñ bi ba tey jii def nañu ko Daaru Muxti kon ajjuma jooju nga xamante ni moo jiitu génnuk sëriñ bi day bis la boo xamante ni borom Daaru Muxti toggoon na ca ay coono yu méttee métti waaye moom day coono yi yëgalu ko yaramam ndax daf doon jëfee ndigal la mooy lan am lettre bi sa loxol gouverneur bu doon léegi day sa kilifa mën na laa yónni nga naa ko mbaa bu ma demee gouverneur mbaa bu ma demee nangam waaye moom daal gouverneur booba amoon na sañ-sañu ku fa ñëw mu tëj la mbaa mu dagg sa bopp mbaa mu def ko lu la neex kenn du ko ni lu tax nga def ko waaye borom Daaru Muxti moom xoolul loolee lépp la mu xool daal mooy ndigal jóg na jëfee ndigal li kon bis boobu di fukki fan ak juróom-ñaar ci safar bisu borom Daaru Muxti bis la woon boo xamante ni ci zahir day metti woon na lool waaye nag mbégte la woon ngir moom loolee rek fàttaliku ko war naa waral màggal gi kon jëfe ndigal loolee borom Daaru Muxti defoon day loo xamante ni ku nekk war na koo roy ci moom ci ndigal loo xamante ni ci sa kilifa la bàyyi ko te
coono boobu mu sonn ci aljuma ji ba ni mu tàggoo ak sëriñ bi dem mu des ak njaboot gi coono ya daa wéy ndax moom booba fanweeri at dong la am fanweeri at boo ko doon xool tey mooy ku gën a jamono 1989 sunu jamono ji ku ci juddu woon 1989 nga bàyyi ko sa kër ñaari fan ni ko maa ngi dem Ndakaaru te bàyyi woo fa dépense boo dellu see doo fa fekk kër. moom nag keroog bi ko Sëriñ Tuubaa dénkee yoon wi ak lépp Sëriñ Musaa Ka nee na keroog la Bamba dénk Ceerno ruu yi tàbbi ci géej gi ni ko sàmmal tool yi yaa ngi meloon ni gone guy wattuy tool gone guy wattub tool di yéeg di séentuy golo far defum njool ñu naa ko njool mi far di ak ron gu dem balaali asamaaw daje kun fa yakkoonu far ni Ceerno toogal may wattu lislaam say kanoog may yégal te ku na man kënu waxaada li yakun xar baa xaman xërëm nu roowul ak kenn lislaama man kéefër yoral ma lislaam baatina man zahir te Ceerno mooy daam mu ni nag bisub keroog la ko sayer sahidu jébbal mbiram fa bari mooy sahidu texeeg murid yi la turam way seere moo njëkk a jébbalu keroog fa bari ma sahid sill mi mooy waajuru bàcc sill mi ma jur kon bis bii day bis boo xamante ni man de xawma kenn waaye bis bu rëy la ci man ndax sama yaakaar yi tey ëllëg jooju nga xamante ni mooy sama buntu ci Sëriñ Tuubaa jëfoon na ci jëf joo xamante ni bii wéet na ca lool ci wuy ji maanaam ci yónnent bi mu doxe woon Ndar waaye itam ci ndénkaat lii ñu ko dénk mu sàmm ko ba jofal ndax borom fanweeri at nga bàyyee ko loo xamante ni tey mi ngi mel ni jamonoy Senghor bi ñuy tere parti politique yi nga sos parti gouvernement bi taxaw ni du fi amee jël la yóbbu keneen koo ko bàyyee li tam parti ba du dox waaye moom day bis bi mu tàggatoo ak Sëriñ Tuubaa fukki fan ak juróom-ñett ci safar ba keroog seen gisewaat ga ca Daarul Manaan fekkoon nañu gise Ndar waaye gise gi mooy bi sëriñ bi ñëwee nag Daarul Manaan ba borom Daaru Muxti génne bagage yi nga xamante ni moom la ko sëñ bi bàyyee woon Cheikh Abdul Xuddus Mbàkke nee na dafay génne daay yi génne xalima yi nga xam niñ ko sëppoon ci daa ak desu suukar woowu sëñ bi da ci doon warga ak desu warga yooyu yépp na ko sëriñ bi bàyyee woon noonee la ko borom Daaru Muxti génne ndax bi sëñ bi tukkee dafa wutoon ñooñ saytu bagage yi sëñ bi dong moo doon seen liggéey sëñ Abdou Khoudoss nee na bi muy génne desu suukar yi ak desu warga yi nee na sëriñ Tuubaa da ko ni Ceerno mu ni ko Mbàkke mu ni ko man day lii xaw ma ak doylu la wala dangaa am loo jàpp ndax sëriñ bi bu tukkee bàyyi fi desi warga ak desi suukar borom Daaru Muxti war na ko mën a jëfandikoo waaye ndagam joxu ko woon ndigalul jëfandikoo ko loolu lépp noonee la ko waggare ba ni sëriñ bi dellu si mu joxewaat ko na ko sëriñ bi dénke woon boole ko njaboot gi tam la sëriñ bi bëggoon ci ñoom lépp ci am njàng ak ab yar ak loolu yëpp def na ko ci ñoom ba sëñ Fallu doon wax ni
sun baay Ceerno moo nu jàngal bañ ni ar mu yar nu bañ ni nër mu yeenu bañu ni jar te loole rek moom la Sëriñ Tuuba bëggoon ci moom ba taxoon mu bàyyee ko gannaawam kon li wolof yi wax desewoo ko mu réer moom borom Daaru Muxti desewoo ko mu réer